ودود كلي أبدا بالود ودامني أثر الوقت ودود كلي أبدا بالود ودامني أثر الوقت. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru diggi tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru sowe ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar. fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. ñaanuk bis bi, yow yàlla na nga nu defal mujj ko rafet ci mboolem mbir yi. yàlla na nga nu musal ci gàccey àddina ak mbugalum alaaxira. allahumma ahsin aaqibatana fi l umuuri kulliha wa ajirna min xisyi dunya wa adaabil aaxira. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku ba sol yére yu gànjaru mooy yére yu riis ngir toroxlul yàlla te fekk mu man ko, sunu boroom dina ko woo bis pénc ca kanamu nit ñi tànnloo ko koddaayul ngëm, lu ko soob mu sol ko. xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, man taraka al-libaasa tawaaduan lillah wa huwa yaqdiru alayhi dacaahu llahu yowma alqiyaamati ala ru'uusi alxalaa'iq xatta yuxayyirahu min ay xulali l-iimaani shaa yalbasuha. rawaahu at-Tirmidi.